moo tax ma fab xalima fas yéene way daara daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare daara ma wax li mu xam fasirtu muxtaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit di mbokki talibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di leen ñaanal jàmm ci sax dàkk te di ko sàkku ci yéen waaye di beral ab nuyoo bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo baaxu topp seen site internet bi di Afia TV di leen nuyu di leen ziar bu baax waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ki nga xam ne ma fi toog toogaayu Cheikhul Khadim mooy Serigne Mouhamadou Mountakhal Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. waaye mbokk yi bu ngeen ñu gisee tey ñoo ngi fii tey ci fii Touba Ndam ku ne xam ne émission bi nga xam ne moom moo di Keppaaru Daara leen tax koo jug rek lu dul toujours di waxtaan ak Serigne Daara yi waaye di xam lan mooy seen i jafe-jafe ban man ci taxaw di ko saafara loolu rek mooy sabab bi. waaye alxuraan dafa wax ne mbokk yi masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. waaye li ci gën a am solo mooy wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. mbokk yi tey bi ma ñëwee taxaw fii sama yaram dafa daw samay ronxañ nar a wadd li ko waral du lenn lu dul mbokk yi moo ne bu ñu duggee Ndakaaru wala bu ñu doxee lu soriwut lenn lu soriwut dara dinañ fa gis ay kër yoo xam ne wala ay école yoo xam ne ay nasaraan rek ñoo ko moom ñu leen di jàpp di leen financé di def ci ñoom xaalis bu dul jeex. waaye mbokk yi tey xool leen lii ana alxuraan mbokk yi jëloowut lii alxuraan mbokk yi jëloowut lii mbokk yi nañu gestu téereb yàlla bi nañu xam ne képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci yoonu yàlla billaahi doo ko rëccu. nañ xam ne kenn rek moo jaral lebal te muy borom bi tabaaraka wa taala man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira. kon nañ xam ne li nga xam ne moom la ñu wërsëg bu ñu yàlla jox nañu jël lépp jébbalaat ko suñu borom tabaaraka wa taala. kon mbokk yi maa ngi ñaan sama message bi nga xam ne moom lay jàllale fii nga xam ne moom mooy fii ci daara Serigne Cheikh Abdou Lo bokk ci kenn ci njabootuk Serigne Ndam Abdourahmane Lo. yàlla na jaadu na kenn ku nekk jël sa ndimbal kenn ku nekk jël la nga xam ne moom nga am mu bari mu néew nga ñëw def ko ci këru yàlla gii. nañ xam ne fii bërëb boobu yàlla la fii bu fi nekkutoon mën naa wax ne adduna bi dara amu fi njariñ lu dul lii li kër yi bari yëpp kër gi moo ci gënal yàlla muy kërug daara di kërug alquranul karim tabaraka wa taala kërug alquranul karim. kon nag nañ xam ne adduna amul solo te alal ji ñu yor nii fii rek lay yem. mag ñi de ñu ngi daan rawantee ci buñ amee lu baax wala buñ amee wërsëg fexe ba def ko ci yoonu yàlla nga xam ne ëllëg buñ fi jugee lañ fay def ci lu baax nee la mën a fekk foofa. kon maa ngi ñaan képp koo xam ne sama message bi gis nga ko nga fexe ba la nga am mu bari mu néew nga jël lenn la jébbal ko suñu borom tabaaraka wa taala ci kër yàlla gi. kon xam naa du ñàkk ci kanam tuuti dinañ dugg ci biir daara ji ànd ak sama caméraman ma waxtaan ak sëñ Cheikh Abdou ñu gën a yaatal bu soobee yàlla incha allahu rabbi. ma xeeb daara kuñ fi sukkal mbaa di raamal laaj ko fu mu ko jëlee kuñ fi sukkal mbaa di raamal laaj ko fu mu ko jëlee ci daara lañ ko xamee bul jéem a xeeb daara. tey ñu ngi fii ci Touba Ndam di fi amalee émission bu mag bi léegi nga xam ne moo di Keppaaru Daara nga xam ne len tax ko jur lu dul dem ci Serigne Daara yi waaye toujours di xam lan mooy seen i jafe-jafe ndax adduna bi kat damay wax ne ñoom ñoo ko yor ñoom bu ñu fi nekkutoon rek dara du baax. waaye tey nag biñ ñëwee fii ci Touba Ndam fekk fi jëmm joo xam ne yaakaar naa ne kenn du ko présenté ti ndax yaakaar naa ne jëmm la joo xam ne kuy yaakaar naa bu ñu duggee ci waxtaan wi rek yaakaar naa ay mbiram dina gën a leer bu soobee yàlla incha allah rabbi xam naa duñ def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo incha allah bu ko defee ñu doog dugg ci waxtaan wi incha allah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom may ko fan gudd ànd ak wér mboolem naal yi mu yéen a ji mu liggéeyal maama ñu bàyyi Cheikhul Khadim suñu borom dimbale ko ba def ko na koy njortam. di nuyu Cheikh Mahamadul Bachir mi fi toogaayu Cheikh Abdourahmane Lo ak mboolem njabootu sëñ Ndaa Abdourahmane Lo gépp ak mboolem mbokki taalibe yëpp ñu ngi di nuyu di leen ñaanal suñu borom taxawu leen itam bismillah.
kay jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Lo ci nuyoo bu am solo boobu mbokk yi kon yéen a ko déggandoo kon xam naa dañuy daal di def mubasharatan rek ngir dugg ci waxtaan wi ba ñu bàyyi xel ne ñoo ngi fi tey ci Touba Ndam ci daara Serigne Cheikh Abdou Lo muy kenn ci njabootu Serigne Ndam Abdourahmane Lo Serigne Cheikh bu ko defee xam naa ne ci tënk rek suñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Cheikh Abdou. waaw asalaamaaleykum sax dañuy nuyu mbokk yi fi teew. di nuyu suñu buntu ci njabootu Serigne Ndam Abdourahmane di Baye Cheikh Lo di nekk ci boppam njabootu Cheikh Mouhamadou Mansour di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te am ko wér ak mboolem njaboot gi ñëpp rek di nuyu waajur yi ñëpp di nuyu mbokk yi fi teew yëpp yi tamit te xam ne alxuraan rek moo leen tax a jóg te moo leen ñori tamit ñu mbokk yi fi teew ñëpp madame Kaaku Cheikh Mamadou Bassir rek Cheikh Mamadou Lamine nag Serigne Ousmane ñëpp ñu ngi leen nuyu ba ñuy wax Cheikh Abdou Lo nag daal nekk lenn ci njabootu Serigne Ndam Abdourahmane juddoo Ndam màggee fi dale fi alxuraan tamit génn dem jàngi ñëwaat Ndam sama fi daari alxuraan moom nag ñaari nit ñoo ko meññi kenn ki di Cheikh Mouhamadou Mansour moom Serigne Mouhamadou Lo moom Serigne Ndam Abdourahmane kenn ki di Soxna Njaay Sekk dëkk tay ba cekkeen te ñoom tamit ku ne xamee nañ leen ci alxuraan ak jaamu yàlla ndax bari na ëttu Cheikhul Khadim yoo xam ne boo fa demee nag mu fekk sant Seck ak mboolem ahlul bangaaj ak tunu yëpp rek cekkee na ñëpp foofu la ñu bàyyi ko. ok jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci leeral ba te leeral yu am solo yooyu kon mbokk yi yéen a ko déggandoo ginnaaw bi mu ñu waxee li nga xam ne mooy fi la bokk waaye mu wax ñu tamit nañ ñooy ay waajuram xam naa dañuy gën a yaatal foofu rek bu ñu bëggoon a xam maanaam kañ la gën a àdduna maanaam ban date ci la gën a àdduna. waaw loolu de xam naa ne ña ngi koy wax ay 86 85 waaye li gën a wér daal mooy 86 incha allah moom la. 86 daal mooy li gën a wér. waaw bu ñu bëggoon a xam maanaam lan moo la xiirtal ci am njàngalem alxuraan ba tax nga dugg ci ndax bu waa na ñu bari ñoo xam ne yàlla def na seen i dënd alxuraan lañ ca te xam na niñ koy jàngalee. waaye amul maanaam xemmem teefu maanaam hëdëfu dugg ci daara ngir jàngal alxuraan ndax maanaam comme buñ ci nekkee comme ñàkk gi leen nit ñi ñàkk bàyyi xel moo ko waral wala ndax buñ ci nekkee ñàkk koom-koom bi nit ñi di am ndax daara ku ne xam ne ne amul koom-koom déedéet képp koo xam ne dañuy wut koom-koom mën ngaa seeti feneen waaye doo ko seet ci daara ginnaaw bi nga xam ne yooyu yëpp lan moo tax nga xemmem daara ba tax nga dugg ci. waaw loolu nag gannaaw ba ñu bokkee ci ñooñ alxuraan ndax bu ñuy wax ku sant Lo sax dañ naan alxuraan wér la ngir Serigne Touba fekkoon na alxuraan fa tumuraanke mu jël ko jox ko sunu maam Abdourahmane mu liggéey ba liggéey bu sell ak mboolem njabootu Serigne Touba yi ak mboolem mag ñi nga xam ne Serigne Touba joxoon na leen tamit waaw loolu yi tamit am maa jëmi loolu sax waaye dañ ko bëggal suñu bopp dañ ko bëggal suñu bopp ndax nit mën ngaa bokk fenn comme ni nga ko waxee man ko lool waaye tamit du caagee ne dañ ci bokk rek ba tax nga man ko dañ ko bëggal suñu bopp jàngi ñëw mu gën a ñu lépp luñ mën a am tamit moo tax ñu sóobu ca waaw bañ ci dugg nag xooluñ comme ni nga ko waxee xooluñ ci ak koom dañ ko def xam ne mooy sunu lépp jarañu lépp yi tamit ndax njort nañ ba ñuy commencé fii di jàngal alxuraan ñaari xale lañ ko commencé woon ñaari xale yooyu nag ñu nag ñoom ñoo bokkoon benn néeg bu ñu daan fanaan yàlla def na sax ñoom dem nañ ba suñ jëm yàlla tey ba mu jur beneen daara bu bokk tëj bi waaw te loolu lépp tamit nekk suñu himma nekk suñu yitte moo waral loolu kon daal mel na dégg ne suñu Cheikh am na yeneen daara ju bokk tëj ji waaw am nañ beneen boo xam ne tamit bokk tëj bi mu bëggoon a xam fan la daara ji nekk daara ji mañ ci sanc yi ñu di ko wax Touba Pëbëreel fu ñuy wax sëñ Mbay Lo moo fa nekk di fa jàngale alxuraan moo fay jàngale alxuraan bu ñu bëggoon a xam daara ji kañ nga ko sanc daara ji xam naa ne biñ ko sancee léegi ay 2013 daal 2014 2015 lañ ko sanc moom ngeen sanc daara moom lañ sanc daara 2013 waaw kon 2014 2015 lañ sanc daara ji kon taxu ko yàgg waaw biñ ko sancee léegi na wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant yàlla bu baax yi tamit alhamdulilah xañ na comme ni nga ko waxee tamit dañ ko bëggal suñu bopp ndax amuñ lu dul moom mu jaarañu lu nay tamit
ndax ku ne xam na daara bëri na ay rakaat yi ci ne ndax ab sëñ daara li ñu koy waxee mooy faaw day nangoo muñ tey jëllale waaw loolu yi tamit jeexital la ci sunu maam yi ndax mboolem njabootu sëñ Ndam Abdourahmane Lo gi fépp foo xam ne nag njabootam fa ñu ci bari samp nañ daari alxuraan di fa jàngale alxuraan kon ñu bari kër ëtt boo dem rek ci ëttu sëñ Ndam Abdourahmane bari na ay gone yoo xam ne lii rek mooy seen yitte muy jàng ak jàngale lu caagee ne bokk ci sëñ Ndam rek moo tax ñu def ko waaye gannaaw bañ ca bokkee dañ ko bëggal seen bopp nekk ca la Sëriñ Tuubaa digaloon seen maam ñu dëccee def di ci bay seen waar seen kéemtulaay kattan waaw jërëjëf suñu Cheikh ci leeral yu am solo yooyu xanaa ndax maanaam Tuubaa rek nga jànge wala bi nga jàngee ba sam njàng sori da nga génn ci yeneen dëkk yi ngir yaatal sa xam-xam wala sa lépp Tuubaa la waaw génn naa nag dem Kaolack jàngi ndax maa ngi dalee alxuraan ci Sëriñ Abdou Latif yal na yàlla dool di ngër bandem xaaru ko aljana moo ñu dalal alxuraan bi ñu fa bàyyeekoo nag sunu waajur yóbbu nañu Madina Touré ci Serigne Cheikh Touré di soxna ñu moom Serigne Fallou la ñu joxoon mu jox ñu Serigne Cheikh Touré Serigne As Touré mu jàngal ñu alxuraan ba mën nañ ne lépp sax foofu lañ ko jëlee ndax foofu laa njëkk a taree ci moom juróomi isib waaw ci Serigne As Touré wax dëgg moom ma ngi may dégg ña ngi ko ñaanal suñu borom may fanu gudd wànn ko gër wax dëgg yàlla am foofu laa ko njëkk a taree ginnaaw ba na laa fa bàyyeekoo ñëw ci ëttub sëñ Ndam Abdourahmane Lo sama waajur joo xam ne sëñ Moustapha Abdourahmane ñuy dégg ci foofu laa jógee bi ma fi noppee na laay soog a sëñ Saalum sëñ Mortala yóbbu ma Bambey ci école ba Al Azhar ba xañ na yàgguñu fa sax waaye diggante bu gàtt lañ fa def lenn ci sama waajur Abdul Xaddim ma ngi Murtani yàlla na ko yàlla may fanu gudd moom tamit te yokk xam-xamam ma ànd ak moom ñëw ci daara yi Cissé ñu ñuy wax 5 bâtiment jaa ngi fa xam-xam bi ñu noppee dañ delluwaat Kaolack mot dafa ñu xam-xam ba ñu ñëwaatee fii samp daara waaw ngeen ko samp daara waaw jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral yu am solo yi kon mbokk yi yéen a ko déggandoo dégg ngeen ni mu ko leeralee nekkul ne am njàngam rek Touba la yam waaye ginnaaw bi mu jàngee Touba ba am ci lu fa wax a njortam dafa génn ci yeneen dëkk yi ngir yaatal xam-xamam waaye sëñ Cheikh xam naa ne dañuy dellu si waat ci daara ji ba tey rek ndax daara ji am na ñoo xam ne dong yoo xam ne jamono bi ñu toll nii ñi ngi beq wala sax bu njëkk ñoo xam ne jàng nañ ba nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar ñu tàmbale leen beqiloo ndax ku ne xam ne ne ku wax daara wax beq te bokk na ci li nga xam ne moom mooy téye alxuraan mooy nga mën ko bind moo xam ne du nekk loo xam ne looy xool lay doon wala sax ñoo xam ne beq nañ ba weesu étape boobu ba tàmbali ko bind kaamil nga xam ne mën nañu wax ne bu doon école ñu ngi ci ay terminal xeet googu ndax am na ci daara ji waaw loolu nag fi mu ne nii moom amu fi waaye am na fi ñoo xam ne jàngoon nañ fi ba wattu alxuraan kenn gi sax waajur ma ngi toog mooy waajur ma ngi nii maam benn sàmm ak ku ñu wax kii Mamadou jàng dafa te wattu alxuraan am na ñeneen ñoo xam ne daanaka ña ngi ci yoon wattu alxuraan ñenn ñi tamit seen waajur a ngi toog muy sëñ Lamine mi moom tamit ma ngi toog waaye amu fi mu ne nii moom amu fi kenn koo xam ne kuy beqale fi mu ne donte nag amoon nañ fi ñoo xam ne wàccuguñ woon nag waaye lépp luñ masaan bi dawuñ ko xool moom waaw loolu moom am mën naa tax taxawaay beq moom wax dëgg yàlla am na fi moom waaye nag taxul sax ñu wàcc fi mu ne nii moom waaw waaye moom ma ngi fi moom waaw loolu moom mook daara ñoo ànd alxuraan moom ab cër la bu yàlla di séddale rek bëri waa na ñoo xam ne suñu borom da leen defal ay xel yoo xam ne daanaka luñ tim rek mën nañ ko mokkal ci sensé am ñoo xam ne bala ñoo mokkal faaw sëriñ daara bi mooy sonn am ñoo xam ne bu sëriñ daara bi sonn nekk bu sonnul yëpp dañuy mokkal loolu lu suñu borom def la waaye suñu Cheikh ndax mën nga ñoo wax ni daara ji doxee actuellement nii waaw daara ji ni muy doxee ci wàllum njàng mi waaw ci wàllum njàng ginnaaw ñu dugg ci wàllum tërbiya gi waaw bu dee njàng mi ku na xam ne nag daara yalwaan la daara yalwaan waaw xam ko dañuy jàngale te xañ na loxo yi jotul suñu gannaaw li nekkoon suñu yitte sax mooy di leen dundal di leen jàngal te bu ñu fi bàyyeekoo ñu fàtte ñu waaw loolu rek daal doon ñaan suñu borom comme que nag yàlla dimbali ñu tamit amuñ moyen googu noonu ngir wàllu di leen dundal la ci des mooy yelwaan moo fa sës yelwaan gi nag bu ñu xëyee 6 heures la ñuy yelwaane waaye nag 8 heures la ñuy ñëw waaw bu ñëwee 8 heures la ñu commencé jàng midi 40 ñi nga xam ne mokkal nañ moom dañu commencé dem bindi ñu mokkuloon danañ puus ak ñoom ba 1h30 ñu soog a 3 heures tamit la ñuy dugg kon bu wàccee suba gi dañuy dem yelwaane añ dañu yelwaane añ waaw 3 heures nag la ñu commencé waat a jàng ba 6 heures moyen ñu wàcc dem bindi suñ bindee diggante bi am na xale yoo xam ne ñi fi sangu dañuy sangu ji ñenn ñi daal buñ paree dañuy njogoni ko
buñ jullee timis ba noppi ñu commencé waat ba ñu jullee gee da ngeen jàng marax dañuy jàng ndax da ngeen jàng njël dañuy jàng njël tamit njël gi tamit 4 heures la ñuy jóg 4 heures ngeen di jóg waaw 4 heures la ñuy jóg wax dëgg yàlla jërëjëf suñu Cheikh ci leeral yu am solo yi kon mbokk yi ba tey yéen a ko dégg ci wàllum njàng mi waaye xanaa di def benn entre parenthèse bu ndaw rek ci foofu damay wax ne kër yi nga xam ne ñoo wër daara yi kër yi nga xam ne ñoo wër daara yi waajur yi nga xam ne ñoom ñooy waajuru donge yi ñoom de am nañ responsabilité bu mag boo xam ne bu dox seen diggante ak seen borom ndax nañu xam ne daara bëriwaa na doomu aadama yu bëri yoo xam ne bu ñu sañoon saa bu ñu xëyee mën a jàkkaarloog daara saa bu ñu xëyee mën a gis daara joo xam ne dana mën a jël seeni wërsëg di ko fa denc ndax ab compte la boo xam ne ëllëg nga koy retiré kon maa ngi ñaan bépp waajur boo xam ne yaa ngi dendeeg daara ji wala bépp waajur boo xam ne yaa ngi xëy di romb sëriñ daara bi wala bépp waajur boo xam ne ku dul waajur sax laa wax yaa ngi xëy di romb donga daara yi ngal la bu fekkee ne amoo woon ab donga boo xam ne bu waxtu añ jotee dina mën a ñëw sa kër la ngay am mu bëri ak a néew nga bokk ak moom donte benn pot nga koy tibbal bu xëyee nga xam ne heure jàng bu jotee heure yolaan bokk bu jotee dina mën a ñëw jël si pot boobu nga xam du tardel boppam waaye du tardel sëriñ daara bi ko jàngal ndax bëri waa ne dong yu bëri yoo xam ne buñ génnee ñàkk luñ mën a xewloo moo tax rek ñuy mën a yàgg ci àll bi waaye du seen coobare du coobare sëriñ daara bi kon loolu message la bu ma doon jàllale waaye suñu Cheikh xam naa ndax ñi jaaroon ci daara ji ndax ba léegi fi mu doon ndax ñu ngi dugal seen loxo ci daara ji waaw bu fekkee ñu fi jaaroon ba dem ñenn ñi ay xale lañ waaw ay xale lañ ña ngee góorgóor di liggéey nag waaye amaguñ luñ mën di dugal ci daara ji ndax dañoo toll ci fi mu ne ci liggéey lañ toll ñenn ñi dañuy jàng métier mënaguñoo beru ñenn ñi tamit daanaka dañuy jaay te jaay tamit daanaka da ciy nekk yàlla xam doy na waaw loolu daal mooy ciy nekk waaye nag wóor na may tamit am na si ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ciy dugal seen loxo la ka ca jëddu Sëriñ Fallou Ndiaye waaw mi nga xam ne këram a ngi ne ci gannaaw raay bi mën nañ ne sax fii daara ji nekk moo koy fay ndax dañ ko jël luyaas moo koy fay kon fii fi ngeen luyee la waaw chaque weer wax dëgg yàlla moom moo koy fayal boppam moom waaw jigéen ñi dëkkandoo yi tamit wax dëgg yàlla sant nañ leen ci baax ndax taxaw nañ ci taxaw bu am solo bu goonee defee dara sax même bu ma fi nekkul sax dañ ko soññ araftu ko ba bu mu ñëwee dañ ne ma goone yi diw defoon nañ nangam loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu dee wàllu fóot mi tamit am na soxna su nekk soxna kii soxna Marie ñoo yor wàllu fóotal donga yi heure bu dong yu tilimee ñoo ko jël si yóbbu ko fóotal leen bu xottee ko ñu ñaw ko te kenn joxu leen benn dërëm ñoo ne waat ko indiwaat yàlla la ñuy liggéeyal waaw am na ci koo xam ne tamit ko ñuy wax suñu Ousmane moom tamit mboolem dong bu ñu amee lenn dañuy ñëw tiisa bu ni ñëw moom lañ koy jox moom koy ñëw fa duñ fay moom mu ngi noonu toog moom tamit daay ci daanaka benn dërëm moom tamit waaw looloo tax moom tamit ñu woo leen ci lii ak sëñ Basirou mi wax dëgg loxo ma ngi dem ci daara ji ak ñeneen ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci sant bu baax ak madame Seck moomu wax dëgg ñu ngi leen ci sant bu baax seen taxawaay waaye daal ñu ngi ci def seen képp lay kan xañ na nag bu dollee ko ñu jël seen dollee ko sax waaw ni nga ko waxee ndax daara bokk na li ñu gën a marqué daal mooy yalwaan gi waaw bu ñu sañoon moom wax dëgg yàlla benn dong dootu yalwaan it waaw amaa jëmi ne la ñuy dundee gémmiñ gu yàlla xar rek dana am lu ci def moom waaye daal bu ñu amoon lu ñu gën a moom gone yi moom danañ bàyyi yalwaan complètement waaw bu ko defee buñ jàngee buñ jógee 4 heures bu 6 heures jotee danañ mën a tëddiwaat ba 8 heures ñu commencé jàngat waaye bu fekkee amoo loo leen jox te mënoo leen a téye di leen seetaan waaw faw nga bàyyi leen mi dem yalwaan lenn ci waajur yi tamit am na ñoo xam ne seen loxo jur seen gannaaw ndax daara internat lu am solo la waaye day am ñoo xam ne mënuñoo fay léegi ñi mënut a fay nag boo leen bëggee fayloo boobaa dana metti ci ñoom te boobaa seen doom duñ jàng waaw loolu sababu ñu def ñaari daara ku yàlla man loo nga mën a fay ñu yóbbu ko fële ñi nga xam ne suñu borom def na seen loxo jur seen gannaaw tamit ñu ànd ak ñoom nekk ci ak ñoom yàlla def buñ mënee mokk alxuraan alhamdulilah buñ dee ma xam ne mënuñoo mokk alxuraan tamit te seen waajur yittewoo ko ñu yëbb leen incha allah ndax mokkal alxuraan daanaka du farata cër la waaw ci ku yàlla jagleel rek la nit dana ko bëgg te doo ko man waaw nit mën naa mokkal alxuraan te du mën a jàngale nit mën naa mokkal alxuraan te du mel na mu war a mel nit mën naa ñàkk xam dara te mel
mën naa jàngale te mën naa jàngale te du mën a mokkal alxuraan. waaw daara nag liñ ci ëpp solo ñaari ndimbal lañ ci soxla. barab bu gone yi moomal seen bopp. suuf waaw nga xam ne waxtu lay doon. waaye di fi jànge. ba ëllëg bu ñu fi bàyyi ko woon tamit mu nekk daara joo xam ne. desu ko doon. loolu daal day ñaan sunu borom. yal na yàlla def amiin ñaaree bi tamit ak i jumtukaay yu ñuy tëddee. ay tëdduwaay ak i yére. akub dund. lii daal jàpp naa ne suñ daara yëpp. loolu la ñuy joytu. am maa jëmmi ne yëkkati xaalis di leen jox. koo ko si jox mën na koo jël waaye du ko jariñ. waaw waaye la ci ëpp solo moom. mooy nga defal leen loo xam ne sëñ daara beeg dongo yi ñoo ci bokk jëriñ ñun ñëpp. gën a marqué rek mooy bërëb bi nga xam ne da ko luyee. ndax mbokk yi jàpp naa ne ñu ngi fàtte bu baax a baax bëri waa ne fa ñuy dugal suñuy alal bëri waa ne foo xam ne yaa ngi koy dugal sab xaalis te la nga fay def wóor na la naññ yow mi koy def neexut borom bi tabaaraka wa taala te wóor na la naññ ne sa benn dërëm wala sa ñaar dërëm wala sa téeméer wala sa téeméer junni ba ci million ba ci milliard boo ko jëlee def ko ci daara na nga xam ne ji nga foo xam ne saa boo góobee kontaan. kon mbokk yi nañu gestu nitu daara yi nañu gestu sëriñ daara yi nañu xam ne sëriñ daara yi mënoon nañoo bàyyi liñ nekk de waaw maanaam mënoon nañoo bàyyi daara ji dem dugg ca marché ba def ni gaa yi def waaye defuñu ko. ndax buñ ko defee xam nañ ne ñoom seeni doom yéen du ñam xam-xam moo tax ñu toog ci daara ji léegi nag sëriñ daara bi nga xam ne toog na ci daara ji moo ki dongaam yàlla dogal moo waroon def ni ay moromam toog ngir bëgg sol ci dongi xam-xam ngal la yow mi nga xam ne sëriñ daara bee yor sa doom yor doomi ñeneen fexeel ba lépp loo man ci jàppale ko na nga ko def na nga xam lépp loo ko defal defaloo ko sa bopp rek nga ko defal te man amila salihan fa li nafsi lépp lu waay def boppam. waxtu ndekki noonu nooy def ak ñoom. waaw bu ñu xëyee moom bu ñu xëyee dañuy dem yalwaani. dañuy yalwaani ndekki yalwaani añ. yalwaani ndekki. yalwaani añ. reer nag daanaka duñ ko yalaan sax moom. duñ yalwaani waaw lu cëpp moom duñ ko def moom ndax. bu ñu xëyee bu ñu yalwaanee bëccëg gi. am na si ñoo xam dañu yor seen i ndey daara. day njëkk ba timis di bëgg a jot. ca la ñuy njogane ko. gone en général heure bu njogane ko heure boobu. daanaka du soxlaa ci dara mais mag sax bu lekk heure bu du soxlaa asmaan ak xale. waaw waaye daal ñaari heure yi daal wóor na moom dañ ko yalaane muy suba gi ak waxtu añ yi. waaw. moom kon ñoom du ñu laan reer maanaam dañuy jëli seen njogane li ci la ñuy lekk ba suba. sëñ bi loolu dina métti di. waaw loolu sax kay. loolu wax dëgg yàlla dina métti ci gone xam bu doon mag moom xëy na léegi bu xawee xiif mën naa génn tuuti bu dee ko sant Samb mën naa génn am na mu def. waaye bu dee gone goo xam ne moom daanaka ab bañkat la daanaka faaw am na lu muy bañ day xaw a métti ci moom. waaw kon moo tax rek faaw ndimbal gën a yokk gën a yaatu waaye li nga waxoon léegi ci wàllu yalwaan mi damaa toog si Moussa Mbaye Sam mu ne ma boo xoolee mag ñi bu njëkk baatub tërbiya ne ma taagi moo nekkoon rooti ne ma taagi moo nekkoon tool ya sëriñ Daara bu masaan am ay donga da nga leen yóbbu ca tool ya ñu lay bayal say jafe-jafe mën naa xaw a tane mën na ko raagi mu ne ma raagi mooy rooti dañaa dem ca teen ba daan rooti mën na ko baagi nag mu ne ma baagi mooy bay mu ne ma da ngay am ay tool ñu lay bayal waaw ma ne koy yaagi nag mu ne ma yaagi moo yalwaani ne ma yaagi moo fi des ne ma yaagi fi mu toll bu ñu xoolee ba dindi ko fi rek tërbiye du amati waaw ne yaagi bu ñu ko fi dindee rek tërbiye du amati kon yalwaan gi nañu xam ne nekkut lu gën a sëriñ daara waaye dafa mënta ñàkk la kon xam naa képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak seen Cheikh rek wala nga bëgg a dugal sa loxo ci daara ji mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro bi 77 363 11 38 wala nga woo ko ci 76 513 95 55 boo ci wootee rek da nga mën a jokkoo ak seen Cheikh Abdou incha allah rabbi bu soobee yàlla bu fekkee liggéeyal yàlla rek moo tax a jóg incha allah boo ñëwee da nga ko am comme ni mu ko soobee incha allah kon xam naa dañuy daal di ànd ak yenn ci mbokk yi rek incha allah. asalaamaaleykum mbokk yi. ñoo ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm. di rafetlu émission bi di gërëm Cheikh Abdou mu nekk sama wëllëre moom tamit. yàlla daa def ñu mos a daje benn dëj mu fa doon waxtaan bu am solo waxtaanu diine ma jàpp boobu léegi nag ma jàpp ngir yàlla rek ak waxtaan mi waxoon foofu boobu léegi nag ñoo ngi ànd ngir yàlla rek moom may nemmeeku man tamit maa koy nemmeeku wax dëgg yàlla daara ji nag maa ngi fi ñëw de temps en temps maa ngi fi ñëw
waaw comme nii daara yëpp mel rek moom tamit boobu ni la daara ji mel. soxla na ay ndimbal wax dëgg yàlla. soxla na ay ndimbal. waaw gouvernement bi dañoo seetaan. sëriñ daara yi. fi nga mun a amee te sa doom tey mu am 2 ans 3 ans. mu yóbbu ko case des tout petits. ñu fay def si li ñuy def foofu. ñu leen di fayal ay jàngalekat. mën nañ koo def tey képp koo xamante ne am nga sa doom. ñu teew mu jàng alxuraan mu yóbbu ko si daara yi ñu jàppale sëriñ daara yi. waaw njàngum alxuraan moom option kese la ñenn ñi amee option yóbbu seen daara seen xale yi. si ay case de tout petit. ñu noonu tamit ñenn ñi amee option yóbbu seen ndongo si daara yi. waaw moo tax gouvernement bi dafa war a jàppale waa daara yi. même bu passé gouvernement bi sax ñi dëkk ak waa daara ñi dëkk si koñ bi ñi am xamante ni yàlla ma xaw na may barke. ñu gëstu des fois waa borom daara ji. waaw parce que fii moom boo nekkee ngeen jégal si kàddu gi sa biir ne ba ni ngay nekkee sa biir bàmmeel doo taqali ko daara doo taqali alxuraan waaw comme li nga wax léegi rek ñoom mënoon nañu amoon benn option dem tey jaay def li leen def ñu bàyyi daara ji bu ko defee bu yàggee alxuraan den tumburanke képp koo xamante ne tey bëgg na jàngal ko kaamil du ko am képp koo xamante ne tey bëgg na kon ñu ñaanal ko du ko am donc ñoom ñoo fi nekkal alxuraan di leen war a jàppale waaw daara ji li ma ci mën a wax bëri na parce que li ñuy wax Cheikh Abdou mi yàlla moo ñu boole. ndax man français laa jàng mais dama regretté. temps bi ma def ci école yëpp lu tax def ma ko ci alxuraan. bi ma demee ba nekk mag. chaque jour dama koy wax mu ne temps bi ma def ci école. su démb doon tey. ci alxuraan laa koy def. bien vrai que nag jàng naa alxuraan. ndax ku ñu wax sëñ Badou Sourang ca Bambey kër maam Thierno foofu laa dalee alxuraan. te loolu yëpp waajur yi dañoo bëggoon ñu xam suñu diine xam suñu lislaam ba nga xam ne buñ duggee ci nasaraan bi tamit duñu fëkk dinañ xam lan mooy suñu diine dinañ xam lan mooy suñu taxawaay ci lislaam ñun jigéen ñi yàlla dogal nag ni ñu wax njàngum français ak école moom daanaka mooy loolu suñu borom dimbali ma lu bari bu ma ko xamee c'est grâce à Serigne Abdou wax dëgg yàlla lu bari yoo xamante ni xawma ko woon yàlla suñu borom dogal na ci moom la ko yàlla jaarale lu bari ci sa wàllu diine. si sama wàllu diine. ak lu ma xam ci njàngum alxuraan. parce que kon léegi da nga fa ñëw di jàng si. damay ñëw di jàng si. dama koy wax fu ne ba tey rek laa ko mujjee wax. mais Cheikh Abdou. suñu borom da koo dimbale njàngalam dafa barkeel. parce que loo war a jàng ci ay weer. ci ay fan la koy jàngal. loolu xam-xam la. loolu moom man lu ma remarqué la parce que man damaa naqarim xel te fi jaara yi ma jaar bëri na mais li ma Cheikh Abdou woon gisuma ko ci benn daara yàlla rek moo tax may wax tey jii su ma sañee man am fitu jël kaami toog di jàng Cheikh Abdou mii la kon nag maa ngi ko koy sante bu baax di wax tamit sama mbokku jigéen yi nañ gën a fagaru te xamante ni àdduna yàqu na xale yi daanaka xamatuñ seen diine mag ñi sax xamatuñ seen ñu ci bari boobu xamatuñ seen diine rawatina nag génération bii nga xamante ni fu ñu toll ñu ngi ci WhatsApp yi ñu ngi ci TikTok yi kenn waxtu julli day jot nga toog fa nga toog ne ci WhatsApp 24 heures sur 24 yow xamoo sax heure nodd wala heure julli xamoo sax yow sa diine lum la may ak lum la tere lu yàq sa njàpp lu koy defar maanaam diine daal xamoo ci dara daal ci gàttal diine daal xamoo ci dara di wax tam aussi daara ji li mu manqué bëri na parce que daara ji amul sécurité wér na amul loogu fi te ñi fi dëkk tamit bëgg nañ ñoom tamit mais amuñu yenn doole yi di ñaax ñi nga xamante ni ñooy autorité yi ak association yi ak ñi nga xam ne diine da leen a ñor ak lislaam ni ñëw jàpp ngir jëmmi yàlla taxawu daara ji ba nga xamante ni même bu du seen doom sax keneen ku fi jàngee ku nekk xam-xam boo fi jëlee rek yow am nga ca yool boobu kon nag ñëpp nañ takku taxaw jàppale daara yi surtout suñu daara ji koñ bii daanaka ñun amuñu lu dul daara ji benn dara fi nekk waaw daara man daara ji laa fi xam am na yeneen daara nag wax dëgg yàlla am na yeneen daara parce que ay daara internat ngi fi mais daara ji ni mu sooxee ci ñàkkum taxawaay ak kaaraange gi bokkut ak yeneen daara yi
waaw loolu moo tax may ñaan di ñaax nit ñi képp ki nga xamante ni yàlla dogal na am nga bonne volonté nga ñëw jàpp ci daara ji ngir jëm yàlla. gis nga yaakaar ne tamit jotut maanaam ngeen créer benn lu mel ni genre association comme maanaam chaque le 5 wala maanaam comme semaine bu nekk wala yéen a xam maanaam date bi ngeen di jàpp kenn ku ne dugal dara bu dee benn téeméer la ci weer wi baax na wala bu dee 1000 francs baax na loolu yaakaar naa ne comme ku mel ni yow wala ku mel ni ñenn ci soxna yi mun fa xam ba lu mel ni genre daayira noonu nga xam ne dañ ko tuddee daayira daara ji nga xam ne loolu ci jigéen ñi lay doon nga xam ne loolu kenn ku nekk da nga mën a dugal sa loxo ci daara ji te maanaam doo ci sonn maanaam doo koy yëg comme muy dem ba loo xam day dis ci yow lu mel ni ba fexoon ba am lu mel téeméeri nit kenn ku nekk di joxe téeméer yaakaar naa ne saa bu ngeen koy jibbalaat ci daara ji kenn ku ne sam liggéey ngi dem ci daara ji te jàpp naa ne maanaam doo ci sonn génn sonn gi nan nga gisee jàngat boobu. waaw loolu moom dëgg la parce que li ñuy wax rek fii man ak sama morom ñëpp am yéene pour jàppale Cheikh Abdou ndax Cheikh Abdou day nit ku baax. ñaareel bi jàppale suñu bopp la. parce que li mu bëgg lañ bëgg. ñun ñii dañoo amut xam-xam toog fii di jàngale muy buñ ko yàlla mayoon dañ koy def. comme amuñu ko nag. xëy na li ngay wax rek wañ boo gis ci benn lay commencé. wér na. xëy na amu woon xel moom kii amul xel moom. yàlla mi dara tëwut yàlla indi na leen. ndeysaan yéen indi ngeen xam-xam. indi ngeen loo xamante ni nit ñi bëggoon nañ ko mais ñemewuñ ko. mais yéen poussé ngeen ñu. pour ñu mën a def loolu. alhamdulilah. léegi nag su ko defee. su ñuy jàllee. nañ fexe nu ñu organiser woo. def suñu association bu ndaw. ba keroog suñu borom li ñuy jàppale. waaw mën naa yaatu jërëjëf. xam naa kon sa kàddu yi mujj rek. waaw xanaa doo la sant bu baax rek. diggante di ñaan suñu borom barke leen yi tamit. ba fi ngeen bëgg a yegg ci site bi suñu borom yeggale leen ko. barke Cheikhul Khadim. sant yi tamit Baye Lamine Diop. nga xam ne mu ne ci gone yi taxawaay bu ma fi nekkee ak bu ma fi nekkut. lépp mën nañ ne moo koy def gone boppam méttee ca moom la jëm bu tànkam méttee ca la jëm loolu tamit ña ngi ko ci sant bu baax a baax yi tamit ak mboolem njabootam gi ñëpp rek di sant sama waa kër bàjjen yi nga xam ne ñoom laa dendeel tamit wax dëgg taxawaay bu am solo bu ñu tuddi Ousmane ak Abdou Diagne rek tudd nañ ci ñun ñëpp ñu ngi leen ci sant bu baax waaye ña ngi ko ci sant bu baax tamit di ko gërëm ak docteur Cheikh Lo Thiam mboolem gone yi ku ci feebari tamit mooy fexe ba garab yi moo koy joxe waaw loolu tamit ña ngi ko ci sant bu baax ak sëñ Omar Thiam mi nga xam ne tamit weeru koor bu ñëwee mën nañ ne café gu jëm ci daara ja moo koy gàddoon waaw te day jugoo ko daano rek di for dërëm ak ñaar dërëm di ca def ba suñu jëm yàlla tey ñun ñu ngi leen ci sant bu baax di waxaat ne mbokk yi daara ji képp koo xool rek xam ne aajo woon na ndimbal ndax daara ji soxla na mbaar ku ne xam ne lii wax dëgg yàlla lu ñu jàppandi la rek waaye jàpp naa ne lii war naa mën a gën a war naa mën a gën a demee neneen nu bokk teg nii mu demee daara ji ku ne xam ne ne soxla na ay basang daara ji ku ne soxla gone yi soxla na ay tëdduwaay gone yi soxla nañ ay yëre yoo xam ne fu mu toll moom la ñuy sol waaye gone yi mboolem loo xam ne nit doo koy yittewoo rek gone yi yittewoo nañ ko kon ñoo ngi naan ñi nga xam ne ay leen taxu leen a jural lu dul defal yàlla ñoo ngi ñaan nañ jël seen loxo def ko ci daara ji di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Serigne Cheikh ci bëgg ànd ak moom ci liggéey bi ndax bàyyi la xel lépp loo def defaloo ko lépp loo def saa boo jàppee ne Serigne Cheikh nga koy defal yaa ngi nax sa bopp lépp loo def yaa ngi koy defal sa bopp lépp loo def yaa ngi koy defal suñu borom tabaraka wa taala te suñu borom moo dàq fay ñëpp kon képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Serigne Cheikh rek man nga ko woo ci numéro yi comme ni ko joxe woon léegi 77 363 11 38 wala nga woo ko ci 76 513 95 55 kon di leen joxaat beneen dig daje ci beneen daara fii ci Keppaaru Daara ci Afia TV wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh min al bidayati baun sëñ bi dong kese hatta wasalta ila yaayun joxal da moo tax ma fab xalima fas yéene way daara ma def ni ma mel ba tax ma di buwaare daara ma wax li mu xam fasirtu muxtaar